Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokki aduna mbokki julidi ñu ngi leen di nuyu ci seen émission Ilal Mawlid waccay jëm ci walu gamu ci Bikon Studio and ak seen xarit Oustaz Mansour Diène. Tay nak ñu ñew ci buddu juromel bi. Buddu juromel bi nak day wax fi mu'jizatihi sallallahu alayhi wa sallam. Day wax ci kemanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamanteni ni mom moko defoon. Ndax ab yonent bu defé xar bax dañuy wax mu'jiza la. Bu fekkenteni nak ku yiw moko def dañuy wax mauna la. Bu fekkenteni nak ab yonent moko def lu ñëk ñu koy yoon wa izlalun bi aynin fil hajir fa irhasun. Bu de kenteni yonent mo def kemante bam koy def yonneguñu ko koku irhas lay tuddu. Bu fekkenteni nak dafa am ko xamanteni gëmul yalla gëmanul yalla def keman koku listidraj lañ koy tuddé motax Abu Yazid al-Bassami di wax ni bu ngeen gisoon nit mu naaw ba ci jawu ji ngeen gis nit muy lek safara ngeen gis nit muy nur ba ci bir geej gi bu mu leen yem ludul ba xol ngeen ndigal yalla yi ak téré yalla yi ak sharia ak haqiqa fu ko yam ndax neena ki naaw ba ci jawu ji dajja ci ak picci te doomu adama gën picci boko titéro xamo li nga am neena ki lek safara te bo deme ci fe end gis ñuy lek safara ak ñuy tok ci jawu ja boko titero xamo li nga am muni ki nur ba ci bir geej gi diko titero dajé faak jeen te nit geun jeen neena boko titero xamo li nga am waye li ñuy titero moy li yalla digele li yalla téré nga tek sa tank ci sunna lool moy istiqama motax sidi hadji ma ko waxon na ni lu yalla wax ci alquran waxna ko ngeen deg jeef na ko ngeen gis lu yenente bi wax ci sunna waxna ko ngeen deg jeef na ko ngeen gis lu cheikhna tidiane wax ci tariqam jeefna ko ngeen deg waxna ko ngeen gis mu jitu di jeef ñu top ci ginaaw gisunu ko fu mu wacce sunna ben yon jarama cheikh sidil hadji malik kon buntu juromel bi dik pour wax keman yonente bi bu daan def keman da ka daan def parce que yeferi dañ ko ko laaj pour meuna gem wala mu doon circonstance bo xamanteni ni dina am njariñ lu meuna indi waye budul lolu rek nga dekke keman wala nga dekke ay karama ndax nit boko yewé ci xar bax mu tek la fum la warta tek wala mu jappelé yalla waye nit boko jangalé yéko mu xam yaay kan xam boromam moy kan ba boko mënona bëgg dévier tek ko ci benen yoon mu bañ ko motax sidi hadji malik bam ne suma delu si won wax len lu wutek li ma len wax muy njubli ben talibe juk ni ko kon ñu ñaanal la yalla xamni sheytaani mo la man keman bu ñeek bi da fay netali yenen te bi sallallahu alayhi wasallam dox gam dox lo won garab ya def nako ay yoon yenen te bi dafa am ben arabiy bu ko romb moy ku dekke ci kaw ga muniko ila ayna tezeb fan nga jëm muni zahibun ila ahli sama keur la jëm yonent bi niko amna lu gën dem sa kër la ka khairun min zalika muniko wa ma khairu zalika lan mo gën ma dem sama kër yonent bi niko gisna lu ko gën muniko lan muniko an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah li gën dem sa kër moy nga gëm ni yalla ken la te mo yoni muhammad te genn ci li nga nek muniko ma yashhad laka zalika kan mo lay sédel ni yalla ken la kan mo lay sédel ni yalla mo lo yoni duma la sédel ni yalla kenn la duma la sédel ni yalla la yonité kenn dula ko fi sédel bimu waxé lol rek yonenté bi gessu bimu gesso ci tefes gi giss so ben garab yonenté bi daat koy joxogn garab ga niko hazil shajara allati bi shati in wadi fad'uha wa qul laha rasulullah yad'uka fa innaha tujibuka yonenté bi niko kenn duko sédel mun ka muniko demal ci tefes giss nga garab gele nek ci demal garab gi ngan ko kay wi muhammad ba xam comme mom mi nit muntu wuy sayyidina muhammad ci limu koy wo yonent bi niko di nga gis ko xamni japp nga ni mo la gëna soufé te dina ko def yonent bi niko demal ci garab gi ngeen ko kawe muhammad waji japp ni sayyidina muhammad day tiaxan mu daldi dem japp ciaru garab gi xëc ko ngay garab kawe muhammad garba ga baajeu ndey jor baajeu chamoñ baajeu ci kanam baajeu ci ginaaw budde ku mom garab ga di dox di ñew di bind nan la ilaha illa allah muhammad rasulullah ciar yey bind la ilaha illa allah muhammad rasulullah jaat li da'watihi al ashjar sajidatan señ baba keur seni kam dawhatin qala'at masat li da'watihi qatat laha misla zal hasati ifta'u wa kam atad bihal ashjar ma'ilatan tamshi bi saqin wa ma bi shaqi ibta'u alaji mayek dafa bax rek motax mu jël bu seri ndax
burdu bi fukki buntu la te alhaji mak defal na téré bo xamanteni khilas fanwéri buntu la te buntu bu ci nek mo geure guddu buntu burdu yi waye honnêteté intellectuelle moko yobbu ci mu jël burdu bi tay aduna fo dem ñepp ngi burdu xol cheikh haji malik seigne baba kersi li bu seer wax mu ni kam daw hatin bari na garabu ndanjalma qala'at buddekuna masat mu dox li da'watihi ay li ijaba di da'watihi ngir wuy ci wote rasulullah yonentimi ni garab gi wol wol ma garab gi waji wo garab gi niko kayu muhammad garab gi buddeku ñew di bind ciari ci nan la ilaha illallah garab gi nan la ilaha illallah muhammadur rasulullah yonentibi sallallahu alayhi wasallam wa ama 25 rujua ila sham wa maysuratin fi khidmatil karam yonentibi bamuy dem sham bamu amé 25 ans mom rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu soxla wan bopam mom yonentibi day dem ba ci ben barab mu taxaw fa garab yi daldi dox ñew wër rasulullah buñu wëré rasulullah dugalante seeni ciar rofante bamu lendem ken gisul yonentibi yonentibi def limi def daldi gennat garab yi daldi jugat ku nekk delu wat fa nga nekkon kon ki nga xamanteni ni garab yi amul xel ñu ngoy wuy ji ci wotem ñun ñi yalla bind ñu am xel kenn waru ñoo jitu ci wotem te wote ba kat nekkul ludul wa ma ataakum rasul fakhuzuhu li len yonenti bi indil ci lu baax digal len ko mu joge ci boromam japp len ko jefandiko ko lim len tere bayyi len ko jaat ñewna al ashjaru garab bi sajidatan di aju sujjot li da'watihi ngir wuy si wote rasulillah li ijabati da'watihi al inqiyad wal khudu' moy sajidatan tamshi moy dox mom garabiya ilayhi jëm ci yonentibi sallallahu alayhi wasallam ala saqin ci per bila qadmi ci ludul ndeggu nit moy am ndeggu waye ay garab duñu am ndeggu per lañuy am moy comme yel bu nit ki buñ daggon ay ndeggam per lay am munika annama satarat satran lima katabat furu'uha min badi'il qatb bil laqmi menene liko jaxal moy garab yi biñuy ñew ciaru garab yi bind gi ñuy bind calligraphe bi daq bind ci aduna bi bu ko bindon li ciari garab yi bind du rafeté nonu ndax yalla mo len ko yenkewal munika annama satarat ba melni redd na mom ciari garab ya lima katabat ci ñala xamdin bind nako min furu'iha furu'uha bankasi garabe min badi'il qatti ci bindu bu yeme bil laqami ay ala laqami ci kaw yon ba lako redd bo deme gis ñu bind ci la ilaha illallah muhammad rasulullah ñu ni ko dafa melni keman bobu rek nga xam ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam def mu ni dedet mislal ghamamati anni sara sa'iratun taqihi harra wa tisin lil hajiri hami ra'al ajaiba irqa'ul usuni lahu sid haj mag ne izlaluhu fi ishtidadil harri bir rakami ñu ko alaji mayek lu xewon bu yonent bi dem sham 25 ans ñu ni ko ku dem ko delu won na sham bamuy am 25 ans ku delu demone nga kagn la demone alaji mag ni fi hubbihi ammuhu qad raha ma'ahu ila sham li an balagha bushra zawai asami bam amé 12 ans ci la andak bay taxam dem sham kan la fa delu bam amé 25 ans ñu ni ko modu bindal muni wa ama 25 rujua ila sham wa maysuratin fi khidmatil karami lama ci soxlo moy ra'a al ajaiba kemané ñu ni ko alaji malik muni irqa'ul ghusuni lahu ak lan izlaluhu fi ishtidadil harri bir rakami bu sirini kazal ghamamati keni izlaluhu fi ishtidadil harri bir rakami kazal ghamamati yanalu ridha kullu 'abdin wahid 'ala khatayin fi dhanbi aw anta kem kemanu nirwa anne sara sa'iratun ay anne sara rasul sa'iratun anne sara rasul nir bi yonent bi dafa jëm sham nir bi tim rasulullah yonent bi bu deme kanam nir bi tim ko jëm kanam niral ko ndax tangay jant bi munu ko lal bu yonent bi taxawé nir wi taxaw ndax tangay jant bi waru ko lal bu yonent bi deme ndey jor mu dem ndey jor bu deme chamoy mu dem chamoy bu yonent bi deme bu duggu ci suufu garab nir wi xaar ko bu yonent bi genné continuer mu genn continuer te bobu yonent bi amagul won 40 ans 25 ans la amone kon nekkugul won yonent kon kiman yoy bul wax ni mu'jiza la sayyid haji malik kon lan la ndax du mu'jiza ndax yonne guñ ko won modoni la malay wax lan la ngan ko modu bindal muri wa izlalun bi'aynin fil hajiri fa irhasunhu kull al'uyun wa izlalun keral gako niro don keral bi aynin ci nir fil hajiri ci tangor wu tang wa njolor ya koku bul wax mu'jiza la kull al'uyun ci wal yeb fa irhasun irhasna bu sirine misl al ghamamati
kem kemay nir ba nga xamni sa'iratun day dox mom nir ba annasara ay annasara rasul funi yonent bi dox jëm nir wa dox fa jëm taqihi mu koy fegal harawati sin tangoru jant xami budi aji tang lil hajiri di ñel digg ba ceek ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam parce que tangoru jant munul solo rasulullah ndax jant bi yonent bi motax mu am kon ñaari kemaana ngi non ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam def benen bi moy xar nañu xol rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqsamtu bil qamari al munshaq innahu min qalbihi nisbatan mabrurat al qasami seen haji malik netale ñu nañu yonent bi sallallahu alaihi wasallam xar nañu xol ba ñu ne ko modu muñu wa shuqalahu badrun jazaan li qalbihi wa laysa bi zallam al abid jalil ka shaqqi sadriha yonent seen haji malik neen xar nañ ko juroom yoon mom yunus sallallahu alayhi wasallam bamuy dem ci isra wal mi'raj jibril daf ko teural xar xol bi genné lu ñuul la ci nekkon bimu genné lu ñuul li ci nekkon jël kaasu leer def ko ci mom rasulullah sallallahu alayhi wasallam kasse wat ko bila alatin wala alam amul ben outil bu mu ko xare amul metti daf ko joxagn rek xol ba dal di xat xana lool moy operation laser yunus bi ñu genné la ci nekkon motax xolam lenn ci ki ñaan nekku ci mom yunus bi sallallahu alayhi wasallam kon ku ci nekk war nga dugg ruqu manakan xar sa xol opéré ko lu ñun la ca nek nga genné ko muy mbagnel yi ak bon bon yi ak iñaan yi ak soxor yi def ci lèr go xamanteni moy bëggante soppante jappante fonkante ku nek def sa morom comme sa bop ngir aduna mëna jëm kanam waye se bu siré ni aqsamtu watna bil qamari ay bi rabbil qamari ci borom wër wé wër wa al munshaqi bañu xar ni innahu aji sax la ñeel yonnati bi sallallahu alayhi wasallam min qalbihi ci xolam ba nisbatan ak deggo moy lan nako yonnati bi nako yalla xarale won weer wi non lako xarale xol bi sayyid haji mag neen ko shuqaluhu badrun jazaa'an li qalbi ba yonnati bi soxla yalla xaral ko weer bi yalla dok ko xaral faye ko ko xar bam xarawul deñ wa an kufar quraish qalu li rasulillahi in kunta sadiqan fashuqqa al-qamar ووعدوه بالإيمان إن فعل وكان ليلة بدر فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم ربه أن يعطيه ما طلبوا فانشق القمر نصف على جبل صفا ونصف على جبل قعقان المقابل له حتى رأوا الحرى بينهما فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم اشهدوا على ذلك وقريش دانيو ديف ديليغاسيون نيو تي يوننتي بي نيكو pour ñu gëm la li nga doon woté am nañ ci xalaat yonent bi ni ko lay seen xalaat ñu ni bo bëggé ñu gëm la xaral ñu wër bi bo ñu xaralé wër wi ñu gëm la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni yalla ñi sonu na ci wolé bëgg na ñu dugg ci diiné ji bu ñu duggé ci diiné ji japp yobalal ma sama ko woté dama bëgg dañ ma sakku pour ma xar wër wi yalla xaral ma wër wi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yalla jox ko ndigal pour mu xar wër wi mu ni wa quraish suba ñu dajé dina xar wer wi wa makka yep genn suba tel ni ñew pour xol torox tek yonent bi sallallahu alayhi wasallam julit yettit lool ndax musuñu gis weru xar yeferi ñew yor sen socci de yaakar ni tay lay torox waye am nañu yalla bindu duñu torox mukk yonent bi sallallahu alayhi wasallam wara genn ñep diko xaar yonent bi daagu genn wer wi genn wa makka genn cioppe yi genn non yi genn ñu ne ko bismillah wer wa ngok yonent bi ni bu len faté ni suma ko xaré ngeen gëm ñu ne ko waw yonent bi daali joxoñ loxom ci wer wa daali xar wer wi benn bi dem ci kaw montagne safa benn bi dem ci kaw montagne khayxan yonent bi ni sédé len xarna wer wi abou jehli ni dédét nañu xaar bañu tukki ñew ki dafa ñibar suñu bëti bu ñu né xarna fofu xarna buñ ko waxul xarul ñi tukki won ñew ni ba la xew fele mo xew fi ñu ni lu xew fofu ñu ni wër wa dafa xar ñu ni xol leen wër wa ngi ni xar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ishudu ala zalik ya lani iqtarabatis saa aduna tukki nak won shaqal khamar na bay xar na wër wi wa in yaraw ayatan wadihatan wa mu'jizatan sadihatan tadullu ala sidq muhammadin kafaru wa qalu sihrun mustamir ñu ni ku daq njebar ci gisunu ko ndax xar na wër wi ci suñu bëtt te wër wi xarul kon bo lolu bok na ci kemaane rasulullah sallallahu alayhi wasallam mune aqsamtu bil qamari mangi wat ci borom wer wi al munshaqi badi buñu xar mabruratal qasami may denc giñ la nak nak bu mako giñe duma teñu de ndax innahu aji sax la di ñel yonent bi sallallahu alayhi wasallam min qalbihi ci xar gañu xaron xolam nisbatan deggo gi mu deggo xar giñ ko xaral wer wi mom rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu demat ci benen keman mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa makka geneenañu ko makka
mu dugg ci khuntu ba wa ama khamsin wa ama thalathati wal khamsina xam nga bu siri indi nako resume ko ci da hajma ak dako detaay ni ama thalathati wal khamsina bana bi man fada bihi nafsuhu fil ghariz al asami wa qad masha hafiyan wal barru yahmiluhu jihatihi dana yamshi khifat al adami Seyd Hadji Malick neena bamu amé 53 ans yonent bi dugg ci kuntu mi ñu ni kuko indi mok Abu Bakrin ñu jox la ñaari téméri gëlem Umayyat ibn Khalaf dik ba tim kuntu bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nek waye bi mu ñëwé lënd jargoñ bi daldi lënd kaw kuntu mi pétax ma daldi fay nen mom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu ni waw Umayya am ko di kaleen ñu dugg fi koku niko yow ya dof inna fihi la ankabutun aqdam min miladi Muhammadin law dakhalaha ahadun laqata anas jamu ne ko ya dof leund bi leund fi bu fi nit jaaroon mu deñ ni xana xam mon leund bi ki nga xamni bam ko fi leund yonent bi juddogul yonent bi neena ak Abu Bakrin suñu seggon gis ñu kérok waye wiqayatullahi aghnad an mudaafatin min ad-duru'i wa an 'alin 'anil utami yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa qarrajima layamin mo fa am fa ñetti fan muhtaraman bira'atin ankabutin summa warqu hammi gaay gi dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam genn and ak Abu Bakrin outali fi nga xamanteni moy madinatul munawwara bu seri ne wiqayatullahi neena fego yalla aghnat an mudaafatin neene ki nga xamanteni dafa tak gilet anti balle dal di taxaw yow nga def yaramu neen yalla fegal la yow mi def yaramu neen yow ya gëna ñonki sax tak gilet anti balle wa an 'alin 'anil utami ku dugg ci tata ñu dal di lay tejj sécuriser la garde yi wër la yalla fegalou la ki nek ci biti mo la upp sécurité ndax yalla lay joxe sécurité yalla ñu ko yalla jox lolu mo nekkon buntu juromel bi ci kemané rasoulullah ci sen émission il al mawlid ci bi kon studio ngeen and ci ak oustaz mansour diene bu suba ak jamm ci buddu jurom benel la bi wafaqana allah wa iyyakum li ta'ati wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yalla na min shafa'atu fi ghadi yanal ridha kullu 'abdin wahid